ngeen jëf ci teewlu bi ami fidèle internet Xibaar TV HD ak gannaaw ba ñu jugee foofee nga xam ne rek moom moo di ci tribunal bu Ndakaaru ñu yendu fa ki nga xamante ni rek moo di Fallou Fall feggoo kook way juróom bu góor ak tantam Fatima Dieng ak gone googee nga xamante ni rek moo di rakkam di Oulimata Fall mi nga xamante ni rek dañ ne Fallou Fall moo ko daal di ab violé mu nekkoon nag coow boo xamante ni rek c'était en 2019 2020 gannaaw foofee nga xamante ne rek moom moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye condamné Fallou Fall à 15 ans de prison ferme mu daal di ci tëdd nag juróomi at mu daal di dugaloon nag recours rek moom Fallou Fall bile appel nag ñu renvoyé ko 3 fois tey nag mu daal di taxaw feggoog papam tantam ak ki nga xamante ne rek moom moo di doom baayam di rakkam di ki nga xam ne rek moom moo di Oulimata Fall. Fallou nag ñu gis ci moom calme gis ci moom serein waaye itam ñu gis ci moom ku set ba noppi daal di civilisé bu ñuy sukkandiku ci portrait Fallou Fall mi ngi def li nga xam ne rek moom moo di costume africain bu marron daal di koy boolek ak ay dàllam waaye itam daal di ciy takk ay lunetam ñu gis ci kanamam xar kanam gu yees am seede julli waaye itam ñu gis ci ki nga xamante ne rek moom moo di Fallou Fall li muy wax tiitu ci rafu ci benn yoon gannaaw ba mu jàkkaarloo ki nga xamante ne rek moom moo di les juges ak l'avocat général ak ñi nga xamante ne rek ñoo ko doon layal mu di pôle d'avocat yi nga xamante ne rek buñ koy xayma toll na ci juróom-ñaar jàpp juróom-ñett avocat foofee nga xamante ne mooy ci tribunal bu Ndakaaru Fatima Dieng ba mu ñëwee nag ànd ak papay Fallou Fall ak ki nga xamante ne rek moo di doomam di Oulimata Fall nag mbooloo ma mayuñu leen dara façon wax bu ñaaw bu nekk teg nañ ko ci ndoddam waaye mu ànd ak caractère rek daal di def robbam bu weex ànd ak doomam nag dugg gannaaw ba ñu duggee nag audience ba mu commencé nag ñu daal di def confrontation familiale lañ leen ko daal di def Fallou taxaw papa ji taxaw Fatima taxaw ak ki nga xamante ni rek moom moo di Oulimata waaye Fallou propos ya mu waxoon en 2020 waxaat ko en 2024 tey jii en 2025 moom la daal di waxaat ne musuma ko laal takkewuma ci benn yoon kii sama rakk la seexlu naa ko laal waxatuma laak bu dul woon sama rakk sax duma ko def waxatuma laak ñu bokk benn baay Fatima Dieng di ko joxoñ devant la barre naan kan yàgg nga ko def sa mënin la mu nekk lu jéggi dayoo Papa Fallou nag moom jamono gi nag mën nañ ne coow li mooma ndaxte kat version yi nga xamante ne ba mu taxawee ca baar ba wax na ko jéggi na dayoo lool dem na sax ba Fallou xawa sax mer nankaan papa waatal ci yàlla dóoral sa loxo nga waat sa digganteeg yàlla sa tëraayu bàmmeel ndax ànduñu ci kër chef de quartier bi mu di man yow ak Baye Zal nag moom mooy rakku Fallou ndax itam deuxième partie bi moom ñëwoon na def li nga xamante ne rek moom moo di témoin moom ak ki nga xamante ne rek moom moo di Soda Kandji ñoom ñaar ñoo nekkoon témoin ci ki nga xamante ne moom moo di le cas de Fallou Fall Baye Zal nee na en 2019 ki nga xamante ne mooy Fatima Dieng di tantam moom la ko njëkkoon jiiñ naam jàllul nag mu ne nag xaaral naka noonu nag ki nga xamante ne mooy Fallou nee na muy ut apaisement ak dal moom papam ak Baye Zal ñu ànd ci chef de quartier bi pour ñu waxtaanee li ni mel bu ko defee Fatima bàyyi ñaawteef yi nga xamante ne rek mi ngi koy teg ci ndoddam waaye boobee ba léegi rek Fatima bàyyiwul ki nga xamante ne mooy beneen deuxième témoin bi di Soda Kandji itam nee na moom ak yaayu Fallou ay wëllëre lañu woon Soda Kandji la muy daal di xamle nee na nag ki nga xamante ni moo di Fatima ca mbedd ba ca ëtt ba ca mbañ gàcc ba la ko ne ki nga xamante ne rek moom moo di Fallou lii yàgg naa ko togg naa ko ñetti at Baye Zal rëcc na ma waaye Fallou Fall du ma rëcc nee na ki nga xamante ne mooy tantey Fallou moo ko wax li ni mel naka noonu nag Fatima juk daal di yuuxu ci baar bi ne musu ko wax bay waat nee na bu fekkee moo ko wax yàlla bu mu fekkee njëriñu njabootam saal ba di riir juge bi di ñaan nit ñi noppi rek mën a teewlu li nga xamante ne rek moom moo di bile audience naka noonu itam maître El Hadj Diouf doon laaj ki nga xamante ne rek moom moo di Oulimata Fall mu di rakku Fallou bu la doon pénétrer nan la lay def nee na Fallou mësul yéeg ci kawam soccu la jëloon teg ko ci néegam socc bi lay dugal ci awram wala sax loxom mu ne ko ndax dafa daan métti mu ne ko tuuti bari na wala bariwul mu ne ko bariwul noonu la ko daal di waxee Fallou ne xale bi li muy wax rek yaayam la ndaxte boobu xale bi juróomi atam matagul ndaxte bu ñu sukkandikoo xale bi ci juróom-ñetti at wala sax juróom-ñeenti at lay daal di am mu nekk nag lu jéggi dayoo ñu dem sax ba ki nga xamante ne moom moo di Fatima naan xale bi waxal waaw maître El Hadj Diouf dégg ko ne ko amoo droit wax xale bi waaw foofee nga xam ne moom moo di ca saal ba nag foo sànni mbàtt mu toj confrontation d'idée bi nag jéggi woon na dayoo lool ci ki nga xamante ni moom moo di Papa Fallou gannaaw bu ko juge bi laajee sa doom bi di Fallou
Fallou ak Fatima ak sa soxna ku la ci gënal ñu ci bari dinañ papa Fallou dafa ne sama jabaram a gënal ñu naan kon kii kat est ce que nekkul dafa tàggoog sago waaye ñi nga xamante ne ñoo jege Fallou nee nañ papa Fallou nii rek la mën a mel ndaxte célébé yoon bu ne sang nañ ko ci sotti nañ ko saafara xonjam nañ ko jox nañ ko mu lekk jox nañ ko mu naan Fatima dafa yóbbu xelam lépp coow li ñeneen dara waralu ko lu dul polygamie bi nga xamante ne góor ñu bari ñu ngi koy jël def ko seeni kër ci li nga xamante ni rek amaana day tas famille rawatina seeni doom moom Fallou Fall ba tey ci kanamu juge bi ak ki nga xamante ne rek l'avocat général nee na li muy daal di sàkku que justice soit faite ñu setal ko juróomi at ak ay weer mi ngi ci kaso bi il est innocent et toujours innocent ñu gis ci Fallou un jeune serein calme gannaaw loolu ki nga xamante ne rek moom moo mujjee jël kaddu bi avant le juge mu di l'avocat général naka gannaaw naka ba mu retracé waatee les faits loolee nga xam ne c'était en 2019 2020 ci tribunal bu Ndakaaru naka noonu ba ñu agsi fi nga xamante ne moo di tribunal Pikine plutôt ba tribunalu Ndakaaru mu xool état des lieux yu xool li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ñu coow liñ koy toppee Fallou Fall certificat médical bi nga xamante ne c'est pas une preuve palpable ci kaawu viol ndaxte kat benn médecin rek moo ko bind ak benn gynéco xool ko ne ko xale bi kat dañ ko daal di sàkku loolu lañ ko daal di waxee waaye ndaw bi mi ngi ji te képp ku ñu ne viol ñu ci ëpp dañ naan ndaw desatu fa te xale bi tey ba léegi rek bi ko maître El Hadji Diouf waxee ne xam naa ni màggagoo xamagoo luy ndaw waaye yaa ngi ak sa ndaw nii la ko waxee ci biir salle bi foo sànni batt mu tocc avocat général bi nag xool dossier bi retracé waat les faits xoolaat li ni mel li ñuy toppee Fallou Fall wàllum pédophilie ak viol sur une mineure moins de 13 ans loolee lépp ba mu ko dee sikkandiku ak propos yi nga xamante ne jug na fa li muy sàkku ci ki nga xamante ne rek moom moo di monsieur le juge naka nee na mu daal di libéré ki nga xamante ni rek moom moo di Fallou Fall ndaxte kat li ñuy wax nii kat gis nañ ni dossier bi dafa daal di vide ba noppi daal di ciy teg ay aaya alquran yoo xamante ni rek dafay wax ci wàllum dëgg diggante ak suñu borom ak képp koo xamante ni jullit nga war nga mun a xool li nga xamante ni rek mooy dëgg nga daal di koy wax naka noonu dernier mot Fallou bi ko juge bi waxee lan moo di sa kàddu gu mujj mu ne ko sama papa lay musa doon ma bëgg ko ma bañ ko sama baay lay musa doon ndax moo ma andi àdduna sama tante mu neex ma mu nakari ma mooy sama jabaru papa Oulimata munuma ko bañ ndax sama deret la amul lu ma leen di toppee amul lu ma leen tëyal ndaxte man kat doom kese la li may ñaan mooy ñu setal ma loolu rek laa bëgg ndaxte jeune la te li ma war dafa bari avenir baa ngi sama kanam mu jooyloo nag ñu bari ci biir salle bi ba sax fi ñu toogoon ku ci nekk naan Fallou li muy wax nii mi ngi mel ni yaay ji mooy wax ndaxte yaay ji ba mu fay nekk ca baraak ca pajaas ca benn matelas ca mber gàddu ca lalu suuf ba tey lal yi ñëw leneen ak leneen ñëw naam suñu borom jël ko mu nekk nag moment bu triste boo naka noonu Fallou delluwaat place am ñu daal di koy mënate juge bi daal di def récap itam wax ne lépp lu ñuy liggéey dañuy xool seen diggante ak suñu borom ndaxte kat mbir mi doon na lu jéggi dayo loo xamante ne kay amuñu benn intérêt tëye nit kaso ay ati at te defoo dara ci li nga xamante ne rek jamono gi moom lañ lay daal di toppee gannaaw loolu nag juge bi nag wax ni Fallou Fall demande liberté provisoire bi ñu doon wax wala sax yi lay renvoi def nañ ko ñaar ba ñett tey ñu sàkku woon rek ñu libéré ki nga xamante ni rek moom moo di Fallou Fall immédiatement donc liberté provisoire bi nag ñu gën ko faram-fàcce à travers Xibaar TV HD dañ ko daal di rejeté amaana dañ ko daal di dàq ba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mu di le 27 août incha allahu rabbi ci le verdict final bi di génn waaye kii di procureur beeg juge beeg l'avocat général amuñu dara lu ñuy toppee Fallou ne nañ ko li nga xamante ne mooy ce dossier est carrément vide le 27 la ñuy délibéré résultat final ci le cas de Fallou Fall te ñëpp am nañ ci njort gu rafet ni il sera libre ndaxte gis nañ mbooloo mi am solo bi nga xamante ne tey topp nañ ko ca tribunal bu Ndakaaru ndax ñoom ñëpp joie bi ñu amoon mooy yàlla jeexal na lépp lu dul dëgg du yàgg Fallou Fall est libre mu nekk nag lu am solo loo xamante ne tey tribunal foo sànni mbàtt mu toj bi ñu waxee loolu nag gis nañ joie de vivre bi nga xamante ne am na ci kanamu Fallou suba wala gannaaw suba la ñuy commencé mois d'août 27 jours yàggatul moom Fallou Fall mu daal di obtenir li nga xamante ne rek moom moo di liberté ci li nga xamante ne rek moom moo am ci cas bu yees bi nga xamante ne gis nañ ko loolu lañ leen andiloon à travers Xibaar TV HD le 27 du ci amaat dinañ daal di toppaat li ni mel xool lan moo di avenir u Fallou wan leen fan lay mujjee ak i gëtam ba tey ci wàllum people ñu jaare fa Dieyla coow li bari na lool moom ak jëkkëram gannaaw récemment accouché na donc nee nañ ki nga xamante ne mooy borom këram da ko doon dóor yu méttee métti
waaye gisuñu loolu ki nga xamante ne mooy Dieyla à travers Snapchat ma ngay daal di tagg Yaas moom manager bi nga xam ne rek moo ko daal di def li nga xam ne rek mu di soxnaam nee na ko sagal na ko suturaal na ko am nañ góor am jigéen ndax foofu dóor xaj na fa loolee lépp nag nekk na ay kaddu yu jéggi dayo yoo xamante ne rek ñu ngi koy gis ci internet bi fan la kaddu yooyu jóge yégg na dayoo waaye moom Dieyla à travers Snapchat ma ngi koy daal di posté ay waxtu rek la daal di defandi di wane ni cofeel gi nga xamante ne am na ko ci borom këram ci li ni mel wéy leen di topp Xibaar TV HD bu leen fàtte abonné ak like saa su ne ñu leen di digtal xibaar yu wër te wër jërë ngeen jëf.